bu ko defee kon nag yooyu yëpp nag mooy élément yi nga xam ni fekk nit di ko boole rek dafa yëg ni mu ngay yokk te yokk ko daf koy bett parce que attention ruux dafa bokkul ak formation intellectuelle xam nga Cheikh Tidiane dafa wax ni ki nga xam ni am ngeen fukki at mbubb ya mu daan sol ngay gis mu di ko sol yéen a daan niroo mbubb la ngeen daan def presque dara changé wu ci nee na yow nga jàpp ni kii kon jógewul fa mu jóge te fa mu newoon te nee na bu ngeen amee fukki at nga yëg ni rawe na la fukki at nee na moo tax nit ña xàmmewuñu routine ak monothéisme waaw te mooy jëf ju dul yokku tey yokku boroom la nga daan def bis bu ne moom ngay def nit ñi defa ni yow mi demoo fenn te balaa yàgg ñu jékki-jékki nga egg ci benn envergure boo xam ne di nga gis ñu la ëpp compétence sax te duñu fa yegg waaw loolu ascension ruux a koy def te mooy sa jikko nga di ko defanteeg nit ñi waaw parce que wa innama alhumamul axlaaqu ma baqiyat fa in humu zahabat axlaaquhum zahabu waaw la race ce sont ces bonnes qualités qui la personnifient si ces bonnes qualités s'en vont la race s'en va avec elle jeex na ay nit buñ leen di tudd jikko bu baax a tax mais bu fa jikko nekkut rek ñëpp bàyyi leen waaw su ko defee nag jikko rek ñuy laaj nag léegi yow nit ñaari nit ñi boo ci bëgg a doon jaamu tey nga bëgg a nekk wala goro ëllëg foofu lay jeexale ndax jaamu tey nga bëgg a nekk wala goro ëllëg taxin la jaamu tey mooy ki nga xam ni lu ñëw tey mu ni bu ma rëcc dundam yépp mu aj ko ci tey bu ma rëcc ëllëg yoonam goro ëllëg nag mooy ki nga xam ni lu ko mën a rëcc tey it bu ko yàlla rëcc ëllëg kooku ñooy axraarul xad ñun nag bu fekkee nag ñaar yooyu la domaine bu ne ak na muy manifesté woo bu dee ci wàllu diine bu dee goru ëllëg nga bëgg a doon la ngay defal nit ñi doo ca soxla ku la ca kañ doo ca soxla ku la ca naw doo ca soxla ku la ko tuddal ndax nit ña taxul nga di ko def te yàlla tax nga di ko def kiy def nag te soxlawul nit ñi xam ko am na lu muy seen ëllëg kooku kon ci gor yi ëllëg yi la waaye ki nga xam ni mu ngay woote diine te sax bu fi waxee dara mu xaw a yéex mu jàpp ni nit ñi dañ ko wetti commencé naqari deret dama leen di sàbbi koo gis mu naan nit ñi dama leen di sàbbi rek yeggul ca yàlla parce que yàlla ku fay yeggi doo ko sàbbi nit ñi da nga koy defaral nit ñi te loo jaay nit koo gis mu naan man ëpp naa nangam xanaa ku ëpp nit ñi lenn am gori sédd leen ci la nga leen ëppalee te ku sédd la nga ëppalee nit ñëpp doo dese dara yàgg ñoo may tolloo waaye kon nga dese yàlla kon nangul la nga ëppale nit ñi ñëpp nga consacré ko joxaat ko nit ñi bu ñëpp demee ba naan yàgg ñoo may yem rek yàlla ñëw jeex na kon nag diine source d'évolution la mais du élément de recul kon nag boo bëggee nekk goru ëllëg la ngay defal nit ñi bul soxla ku la ca kañ bul soxla ku la ko tuddal bul soxla ku la ko yéem na ko yàlla rek di gis bu dee politique boo ca bëggee nekk goru ëllëg da ngay fexe ba bu la yàlla falee bul wut pexe yoo fa tooge parce que bu la yàlla falee nga bëgg wut pexe yoo fa toogee di nga dem ba yàlla ma la faloon jéppi la te bu la jéppee wàcc la moo tax yàlla
dafa bëggoon a seexale politique ak maandute maandu lànk ni ko politicien mënu la maandu du ma ànd ak moom ñu bëgg nag ñu ànd rek yàlla fexe ba rek lee ko ci yonent bi te mooy mu nekk un politicien ba noppi mu rof ko ngor bu ngor dikkee rek politicien ak maandu mën a ànd ndax la lay maanduloo mooy sa ngor nga dul jaay am na loo xam ni pal jaralu ko nit ndax ngorom ñu ni kon nag boo bëggee nekk goru ëllëg bu la yàlla falee xamal ni yàlla la fa bàyyi lépp loo xam ne mooy sagu jaam yi rayal sa bopp ci nit ña def ko waaye bul soxla ko ko tudd bul soxla ko ko meeting bul soxla ko ko track waaw waaye boo demee commencé ca meeting ak track ak leneen rek booba yaa ngay wuti pexe yu la fa téye te bu yàggee yàlla jëppi la génne la ko ñu ni wala nga nekk bokk un juge boo xam ni mbubb rek ca la sa àtteyam mbubb te mooy boo xasee ba sol sa robb rek lu la neex nga wax ko ci biir toog ak ay gor ñuy gor comme yow mbubb tax nga àtt na sos kooku sa conscience dee na boo xasee ba sol sa robb rek lu la neex nga wax ko ci biir toog ak ay gor ñuy gor comme yow mbubb tax nga àtt na sos kooku sa conscience dee na kon nag boo bëggee nekk goru ëllëg da lay wóor ni mbub miñ la solal tey bala yàlla war a solal ëllëg moo la ko war a gënal inna jaalnaka xalifatan fi l ard waaye faxkum bayna annaas bil xaq looy tërala nit ñi wala nga koy àtte na ko dëgg lal bul topp seen bànneexu bakkan waaye nee na nit a nga sol robb kooku daa bëgg nekk tey jaamu tey di wax di fuur di jël loxo yay def nii pour ñu gëm ko te fekk na loxo ya muy def nii bu pare dugal ko ci loxo waay poosuwaay pour mu génne waxam ja doon fuur ndax la mu wax yépp ay soppi kooku tey jaamu tey la bëgg nekk bëggul nekk góor wala boog professeur nga ñu jox la ay nit pour nga dugal ci seen bopp dara jàppal ni rek yàllaa leen indi ci yow rek la nga yor yàllaa la ko jox nga di leen ko baaxe kon instruire leen mais bu leen séduire waaw ñëw jàngal leen uniquement pour ñu xam rek waaye bul ca wut looy séduire parce que ki bëgg a séduire mooy tax di rey boppam lu ne mu dugg ca parce que prix Nobel lay wut te am na kuy am prix Nobel fii ba noppi te balaa dee malaaka yépp jëppi ko ndax la mu def ci dundam ba am prix Nobel buñ ko waxee nit ñi àdduna tukki mu ni wala bokk journaliste nga journaliste dafa am luy liggéeyam te mooy firi jamono ñëpp mënuñu ko kon bu jamono yëngoo nga ñëw jël sax dégg-dégg ak sa ñor-ñor jël xew-xewi jamono toggal ko nit ñi ba jox leen ko ci anam boo xam ni dina leen jariñ tey mën a waar ñiy ñëw ëllëg nee na bu boobaa goru ëllëg nga bëgg a ne waaye ki nga xam ni sa xalima yépp dañ koy jënd baat boo bind xaalis a koy fay ah nee na ku dem ba sa métier yépp ci foofu la tegu ah bis boo gisatul loo wax it di nga sos loo wax waaw bu booba dootoo bind teg ko ci sincérité mais ci corruption nga koy teg mooy waral ñu bari ñuy bind lu leen neex ay nit di leen utiliser di leen jox ay alal naan bindal ma ci diw magum boppam am famille am ay nawle jël xalima bind ci mbir jox ko gor yépp ñu jàng ko xam ni dara du ca dëgg googu gerte fu ko nit attane te fekk na pour ñu fay la rekk la waaw fayu ëllëg nag